فصل الفصل السادس في ذكر تزويج عبد الله آمنة أمه صلى الله عليه وسلم آمنة أمه تزويج عبد الله آمنة أمه صلى الله عليه وسلم وحمل أمه معناه وفي ذكر حمل أمه أم بنياتا ويرلاك نن لاك لن لتدان جسك صلى الله عليه وسلم وموت والده دنا ci tuddaale deewu baayam Abdallah ak fan la deexee sallallahu alayhi wa sallam wa murdaatihi dana ci tudditam jigéen ña ko daan nampal ci ngoneem ba mu feragul ñan la wa muraadiihi ak ña nampoon ak moom ñan lañ wa xawaadinihi ak ña ko daan yore di ko yore ngone xadaana mooy yore gone yaa ngi koy boot yaa ngi koy leew yaa ngi koy jox ñam loolu mooy xadaana danañu ko waxit maana xaadin danañu ko wax daayatu wa qad waradat hadihi alkalima fi hada wa ma yataallaqu bi dalik ak lu jokkaloog yooyu daal wa abdu muttalibin min baadu marra ila fatati zuhrata zati almajdi walkarami marra ala imra'atin tud'a bi fatimatin تبغي الممال إليها وهي لم ترمي وعبد المطلب من بعد جناو خويتي قصة أصحاب الفيل نينو مرة كنت نبينا جناو تمدون بقري عبد الله تدفكو نينا جناو قدان مو خمنا يلا خمنا جمنا جتولو مرة كنت نينا إلى فتاة زهرة جمته soxna sa fataatu mooy ndaw lu jigéen boo amina ndaw lu jigéen la jëm ci fataati zuhrata ndaw lu jigéen as bani zuhra famille la ci quraysh zaatil majdi ka doon borom tedd nga wal karami ak i tedd ngay majdi tedd ngay daraja karam tedd ngay jikko marra alam ànd ak abdullahi doomam marra ala imra'atin tud'a bi fatimatin tabghi al-mamala ilayha wa hiya lam turami marra dañu bokk romb moog abdallah alam raatin ci seen soxna tuddaa ku ñuy tuddee bi fatima la tudd moom ki ñu romboon fatimatu la tudd bintu murrata bi damil miimi wa shaddira fatimatu bintu murra la ñu romb ci qurashiya la tabgi muy sàkku wala xam naa ko bañ askani fatimatu bintu murrata la ñu romb moom nag jigéen la jooxaane kaana taqra'ul kutub nee nañu xamoon na daal xisay yu tax mu yaakaar ni kii mu gis yaakaar na ci moom ak mujj gu am solo mu bëggoon nag moom fexe ba nekk di jigéen ja koy muurloo moom la ni tuddaa ñu di ko tuddee fatimata bintu murra aywa naam wa qiila raqiqatu wa yuqaalu layla al adawiya wa qiila xutaybatu bi tasxiir nee na tabxi muy sàkku almamaala jéngug abdallahi ilayha jëm ci moom waxiya te moom lam turam sàkkuusu ko moom sax kooku tangi jaahiliya la xëy na wutu ko woon ci sëyub yoon sax bu sharia maanaa àndu góor ak jigéen rek nee ñu la wutoon ci moom ndax loolu xëy na lee ku ne ci jamonoy jaahiliya garaawalu ko abdallahi gàntal ko wax na ko foofu ca ngànt la ay abyaat arab way da leen a yomb ahlu siira yi danañu ko nettali nee na ko amma alxaraamu falmamaatu duunahu way dikku fi defe na waaw amma alxaraamu falmamaatu duunahu walxillu laa xilla fa astabiinahu wa kayfa bil amri alladi tabgiinahu yaxmi alkarimu irdahu wa diinahu mu ne ko amma alxaraamu ama xuus ak yow ci lu daganut falmamaatu doonahoo dee sax yées na loolu waaw maanaa dee bala loolu xew moo gën wal xillu bu dee lu dagan laa xilla gen dagan amul sunu diggante fa astabinahu ba may birlu loolu wa kayfa bil amri alladi tabginahoo nan la ci texe ci mbir mi ngay sàkku na muy mën a amee gannaaw du ma def ak yow lu xaraam te itam dagan amul sunu diggante yaxmi day xaar alkarimu ku tedd diinahoo irdahoo deram wa diinahoo diinam te loolu naka jekk arab ñi oqalaa u ba ñu amagul lislaam it daanañu ko ñaawlu
ñu tedd ñu baax ñi dëgg daawuñu ko di def som ko defee nag wa xaaza id daaka abdullahi sayiduna xadwan ila alxayri naafi dayri wanniqami wa xaaza laq na id daaka boobee ñu koy takkal amina moom abdullahi sayiduna laq na xadwan li mu xadwan fukk la ak juróom-ñett ci at bi xisaabil jummal xaa juróom-ñett daal ñeent fukk ak ñaar waaw juróom-benn laq na booba fukki at ak juróom-ñett dégg nga xadwan ilal xayri waaye baatu xadu xadaa yahdu xadwan mooy jiital jëme barab sàngam xadwan ilal xayri maanaam booba yàlla jiital na ko jëme ci yu naafi dayri di aji dàq ji lor wan niqami ak i mbugal lu taxoon mu jëme ko foofa li kay yusayiraha sadfan li durratihi aminatun naqiyat an saairi tuham li kay yusayiraha ndax mu def amin sayaraha jaalaha ngir mu bëgg a def amina moomu muy takk sadfan mu di sadaf ëmbukaay li durratihi ñeel lu am sadaf xam nga mooy ëmb xaalis ci géej aminatun amina sad durratu bi moo doon nabi alayhi salatu wassalaam mu bëgg koo def yaayu doomam ju nga xam ne moo mel ni durra aminatun naqiyat set na wecc an saa'iri tuham ci mboolem ay tuuma yu ñu war a tuumaale jigéen jamono wa qiila zawajaha wahbun wa qiila wahaybun ammuha wa murabbiha bi xijrihim aminatu bi ko wahb juree dafa ko jox mbokkam magam xëy na mbaarakam wahb lañu ak wahayb ñoo bokk nee ñu wahayb nag moo ko yar ba ko jur jox ko wahayb moo tax mu ni am na ñu ni ca wàllu may ga zawajaha maye na ko wahb baayam wa qiila am ñu ni wahayb baayam bu ndaw ammuha baay taxam wa murabbiha te mooy ka ko yar nag bi xijrihim ci seen kiiraay moo ko yore woon wa hiya xiina isin acla nisa sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihimi fi shicbi yowma sina almuxtaara qad xamalat wa qaala sahlu bnu abdullahi dulwazn wa hiya moom amina xiina idin booba tan ala nisaa moo gën a kawe ci jigéen ñi sharafan ci tedd la wa nisbatan moo ci gën a kawe ci askan wa iftixaaran moo ci gën a kawe ci am lu mu mën damoo min judoodihim bu bawoo ci seeni maam ba ba agsi ci Wahb mi ko di wa qaala wax Sahlu bnu Abdullahi Tustariyu Musayi borom siira la nee na Abdul Wazam mi kay borom ngëneel nee na xamalat ëmb na Aminatu al muxtaar ku ñu tànn ka fi shi'bi ci shi'bu Abi Talib dend ak jamratul wusta ca minan booba foofu Abu Talib daan fa wàcc ak njabootam di fa nekk tàng yooya nag bañ koy may Abdallah nee na foofu la nekk ci ala nida sharafan wa nisbatan wa iftixaaran min jududihi wa hiya moom Amina xiina idin boobale nga ñu koy booleeg Abdullah ala nisaa mooy ku gën kawe ci jigéenu jamonoom sharafan ci tedd nga bu mu doon wa nisbatan ak ci askan wi mu bokk iftixaaran ak i puukare ci ngëneel yi ko yàlla defal yoo xam ne yëpp min judoodihim ci seeni maam yàlla jóge woon ñu di ko donnante fi shi'bi yawma sina almuxtaara qad xamalat wa qaala Sahlu bnu Abdillahi dul wazani nee na qad xamalat ëmb na moom Amina almuxtaara ku ñu tànn ka sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ëmb na ko fi shi'bi ci shi'bu mooy xóot-xóot bu nekk baynal jabalayni diggante yaari montagne xeer yu dem ca kaw bayaal bu dafa suufe maanaam comme niroo naag li mu naan xurat tund daal foofu booba mooy shi'bu Abi Talib ci wetu jabratul wusta ca minan Abu Talib daan fa nekk ay tàng ci njabootam foofale mooy place bi nga xam ne foofa la Amina it nekkoon yooyu tam mu ne qad xamalat ëmb na almuxtaara fi shi'bi ci place boobu ñu wax shi'b yawma sina ci bisub altine wa qaala wax na loolu le sëriñ bu ñu wax Sahlu bnu Abdullahi at-Tustari Sahlu bnu Abdullahi at-Tustari kama rawahu al-Xatiib al-Bagdaadi
tustari ji ni ñu koy dapte la ne moom la kooku nette tustari tustar place dëkk la xam ne tustar de tustara ليلة العروبة حل الدر في رجب ثم المنادي ينادي مسمع الفهم تنبهوا أن نور الختم ليلكم قد حل في خيمة من أطهر الخيم ليلة العروبة ci guddi aljuma arab moo ko daan wax aruba guddi aljuma xal la wàcc addurru xaalis boobu yonent bi alayhi salaatu wassalaam fi rajabin te muy ci weeru rajab mooy ndey koor summal munaadi topp aji woote ja ñuy dégg haatif la yunaadi mi ma ngay woote musmi alfahim di aji déggloo képp ku kuy xam ma nga naan tanabbahoo yawwu leen kenn gisu ko nag kàddoom la ñuy dégg an na nuural xatmi ndaxte leeru ki nga xam ne mooy mottali yonent yi kat xat xalla wàcc na laylakum ci seen guddi gi wàcc na fi xaymatin ci benn néeg xayma mooy néegu arab ñu di ko def ay tanti kaw bu ñu ràbbe ci kawaru jur gi wala der wala léeg-léeg bu ña ko amul piis lay doon fi xaymatin min atharil xiyami bokki bu gën a laab ci xayma yi néeg bu gën a laab ci néeg yi day yaani waa néeg boobu nee na foofu la nuurul xatmi wàcc ci seen guddi gi an attiru baxiru xayra albaxuuri wa afrishu sajadaati takriman ala alqudami mu ne an attiru xeeñal leen baxiru suur leen cuuraay buxaar xayra albaxuuri ngeen ji cuuraay wa afrishu lal leen asajadaati ay sajaaday takriman ngir teral على القزم بروم يو بروا موقسم بالساي جموع للخير الكثير قال الملائكة أبواب السماء فتحت كي الجنان ونور الشمس في العظم وأن رن اللعين الخب يحضره جنوده وهو رعديد من السدم وقال ويلكم يا أمتي حملت في هذه درة من أحسن التوم mooy wax ni qaala wax na almalaiku maanaam almalaikatu malaikatu jamu malakin wa malakun muxaffafu malakun wa malaku maqlubu malaku kon malaikatu min al ulukati wa hiya risala faa gi mooy hamsa ayin gi mooy laam laam nga mooy kaaf kon alaka moo doon coosu baat cosaanu baat bi ulokatu alaka ulokatan dégg nga dikk na ci waxe arab yi ba tàyyi ulokatu risalatu abliqi nu'mana anni ma'luka abliqi nu'mana anni ma'lukan innahu qad taala xabsi wa intidar ma'luk من ألك أيوة بمعنى رسالة فقد في نينك مألك مودون تسانيك ويجواجو جن أبلغ النعمان أني مألك لا خنا غناو غنك لنكو قلبو داول فاغا ci diggante ay nag laam mu nekk mal aku gannaaw ga ñu woyofale ko mal aku fa nañu fataak xamsa ga jox laam nga faf xasaf xamsa ga muy malaku rek waaye nag aljamu wa tasniyatu yaruddaani al ashyaa ila usuliha moo tax mu dellu ci cosaanam ñu ni malaikatu maanaam xaraf wañ ca wàññi woon pour taxfif moo dellu si muy xamsa amma qalbu bi moom dañul ba tey kooku taagu maanaam taaguy dugg ci yenn jàmme malaikatu dégg nga malaiku mooy mafailu waaye nag def nañ ci malaikatu taawu taanis biñ ci yéegal la taqtadi unusata al malaikati li annahum laysu zukuran wala inasan wa qad garra dhalika al arab fa taqulu al malaikatu banatullah
ndax xaaw taanif gi ñu gis ci qaalatil malaikatu lu mel noonu de wallaay jamu taksir la rek mu ngi mel ni almagaribatu wala nga ne maghribi yoona nga ne almagaribatu dégg nga kooku am na lool ci jamu yi du ñu wax maghribi yoona ñu naan magaribatu ak mashariqatu wala ñu ne mashriqi yoona ñu ne mashariqatu kooku dana am lool ñu di ko yéegal ci jamu mu remplacer nisba almalaikatu fii nag xadaf na taagi rek ni malaiku loolu dagan na ñu ni abwaabu samaa i bunti asamaan yi futixat ubbees na leen ngir di teral leer googu kazaanaka noonu aljinaanu bunti àjjana ubbi lañu ko wa nooru shamsi leeru jant beet fil izami nekk ci màggaay fulu na ay lu mat juróom-ñaar fukki ful ci leer ga mu daan kile loolu lépp ci takrim gan googu dikk ci mondu àddina wa anna wank na ranna binni na allainu iblis bu ñu rëbb ma alxabbu kadi aji bon ay xaade xabba xibban fa huwa xabbun xaadiun aji bon ju man war bakkan yaxduruhoo di ko feeg di teew fa moom junooduhoo ay lelam ay mbooloom jabootam shayatin yi wa huwa moom riididun ku tar am lox bu muy lox la min assadami ngiru naqar ak réccu sadam mooy an nadam maa xasnin réccu gu ànd ak naqar mooy sadam maanaam mu ngay lox nag riidid ana shadidu riidati waqad marra xam ngeen ne fil maqamati ana irbidun wa anta riididun wa baynana bawnun baid wa qaala waylakum ya ummati xumilat fi hadihi durratun min axsani tuwami wa qaala mu ni leen di wax ak shayatin yi waylakum nga la yéen yàl ku ngeen ya ummati yéen sama mbooloo xumilat ambees na fi hadihi ci guddi gile durratun durra boo xam ne min axsani tuwami gannaa bokk ci jëm jaa rafeti tuwam jam u tuumatin moo di lu'lu atum peru xaalis wa jaa aadamu tabshira washiisu laha idrisu nuuxun wa huudun والخليل سمي ثم الذبيح كليم الله كلمته من أول الشهر في الترتيب لا تهم على النبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما عما بصحبهم mu junj benn xisa bu ñu nettali ne ambiya yi muy tudd te muy juróom-ñeenti nabi kenn ku ci ne ndokkeel si na Amina bi mu ëmbee doomam ji bakkara ba mu juddoo weer wu ci ne am na yonent bu dikk di ko ndokkeel ni ko ëmb nga ki nga xam ne moo di gën ci mbindee fi yàlla yi de moo di axirul mursalin wa jaa ñëw na aadamu ca weer bu jëkk ba di ko ndokkeel tabsiran ngir bégal wa shiisu doomu aadama it dikk na laxaa ñeel ko idris noonu ca weer wa ca topp ñetteel Hóot ca weeru ñeenteel xalil ibrahima al xalil sin mandargaalal maanaam xalil la moo dikk weeru wa ca topp summa zabixu topp ismail kalimullahi ku ñu waxanteel indallahi te mooy Muusa kilmatuhu kàddug yàlla ga mooy Isa kooku ndaxte alquran moo ko tudde abdullahi wa kalimatuhu alqaaha ila maryam min awali shari laa tahim bul juum fi tartib bi ci niñ ko tegalee min awali shahri tàmbalee ca weer wu jëkk wa waññal juróom-ñeenti yonen lanu tudd ci juróom-ñeenti weer ak tartib lañu ko def ku jëkk weer wu jëkk ku ñaareel weeru ñaareel ala nabi yàlla na ne ci sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa alayhim ak yonent yooyu ajmaina seen mboole yàlla na ne ci ñoom salaama rabbina salaat ak salaam bu jóge fa sunu boroom mu tasniya ko tasniya taglib wa gallibil aqila wal muzakkara ada alladi siwahuma léegi salaam lafz bi muzakkar la salaatu lafz bi muannas kon suñu leen dee boole tasniya bu lafz muzakkar bi la ñuy notal salaama rabbina daiman faw ñaari salaat ak salaam boo xam ne amma matala nañu bi saxbihim matale nañu leen bi saxbihim ñu ànd ak seeni saxaaba ku ci ne
wa ma tadiqu min anniswaani min asafin arafna daaka min alkuhaani la tahimi mu andeeti beneen xisa bu ñu nettali ci téeri siira nee na lu ma téeméer ci ay jigéen yu ëmboon ci at moomu bi nga xamee ni hawaatif yi ak axbaar yi xamle nañu ki nga xam ne mooy gindi mbindeef yi day ci tàng yi lay judd jigéen ju ne yaakaar ndax yàlla def muy sa doom nee na ku ci ne sa njort sooy moom la ni wamaata deena diqun adadu diqun daat juróom-ñett maanaa ñaari téeméer adadu ñaari téeméer la baat juróom-ñeent fukk la yaa di fukk muy téeméer xaaf di téeméer ci li xisaabul jummal mu ni ñaari téeméer jigéen deena minan nisbaani ci ay jigéen xaabat funuunuhum seeni njorta sooy min asafin ngir amul naqar jàq asaf mooy meseer xaraf na xam nañu daaka loolu min al kuhaani ci kuhaan yi la ñu xamee ni woon doom ju gën ji ci tàng yi lay war juddu kaahin yi mooy al muddaina li ilmi al xaybi laa tahim maanaam bul sikki sàkk ci loolu fa yaa lahaa laylatan garraa qad nukisat fiha alkanaisu wal asnaamu min ragami fa yaa lahaa waqad talaaqat wuxuushu alxaafiqayni kama sawaakinu albahri qad laaqat min annuami fa yaa lahaa yéem naa guddi googu laylatan ci guddi goo xam ne xam nga lépp lu tegtale taajub war na mën am tamyiz niki akrim bi abi bakrin aban kullu maqtada taajuba mayis ka akrim bi abi bakrin aba yaa lahaa waxinu yéem laylatan ci guddi garraa agul gu leer gu rafet ad nukisat fii goo xam ne jatt nañu fiiha ca guddi ga kanaa isu kanisa yi amaana kanaa is yi moo di jaamukaay nasaara ki yahud yi wal asnaamu xiram yét jatt nañu min raxabin ngirub noteel ci guddi googu wa qad talaaqat daje na ca guddi googu waxoosul xaafiqayni ay njaa àlli penkook sow ñoom ñëpp ku ci ne ndokkeelanteeg morom ma kama sawaakinul baxri ni nga xam ne way dëkk yi géej ni ki jën yéeg rabi géej yi ñoom it qad laaqat daje nañu mina nuami ngir mbég nuamu surur an nu'matu sururu wa nicmatu maa yunamu bihi wa nacmatu moo di tanaumun nekk ci xéewal di noos mooy nacmatu wa zarni wal mukazibina uli nacmati ña nekk di noos ak xéewu ci seeni àddina nacmatu mooy xéewu ci àddina ak say nu'matu mooy assurur an nicmatu mooy ismun lima yunamu bihi almaru linsaan la ñu koy jox muy alal muy doom muy leneen loola mooy nicmatun min allah min annuami ngir mbég sariiru kulli malikin saara muntakisan bila xilaafin wa rabbil kaabati alxaram nee na sariiru kulli malikin guddi googu lalu buur bu ne ci buuri addina yi saara mujj na muntakisan di jattu di aji daanu fi suuf bila xilaafin ci lu dul wuute wa rabbil kaabati giñ naa ko ci borom kaaba gi alxaram yi ga di borom xaram qadaa bi abwaa abdullahi xiina madaa shahraani lilxamli hada ashharu lkalimi qadaa faatu na deena abdullahi way juróom bi abwaa ci barab bu ñuy wax abwaa jóge madina diggam ak màkka doon ziyaara ji ay najaayam ndaxte ay najaayam banu najaar ci madina munawwara foofa la booba dëkku madina kay tuddoogul madina bi fi yonent dëkkee la door a tudd madina yasriba la tudd woon wa qad warada fi qur'aanil karim ya ahla yasriba la maqaama lakum farji'u nee na mu ziyaara ji bani najaar ñoo di ay najaayam abdullahi xiina mada waxtu wa wiyee shahraani yaari weer lil xamli ci ëmb ba hada lii asharul kalimi mooy gën a siiw ci ay wax ni ki aminatu yaayam itam gannaaw ga doon na jokk bokk gannaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam booba gannaaw gi moom itam di nemmeeku ji najaayi abdullahi yooyu bani najaar ba muy ñibbisi moom itam nee na foofa la ko ak faatoom dikkal lépp wax na ko waaw moom ma ngi faatoo fële
place bi mu faatoo moom it ci diggante bi la de bokkut ak Abwa Abdoulaye moo faatu ci Abwa wa yaay wax na ko de danañ ci àgg dégg nga qada faatoon Abwa bi Abwa xiinama daa waxtu wa passé shahraani ñaari weer képp lil hamli weeru ñaareel rek a passé ndeysaan moom mu daal di dem hada li asharul kalim moo gën a siiw ci wax yi ñu wax ci loolu wa qiila fi taybatin am na ñu ni déet ci madina ci boppam la faatu am ñu ne qad kaana am na ñu ne qad kaana nekk na madfanuhu robukaayam fañ ko rob fi tayba foofa la faatoo ñu rob fi daari taabiatin ci kër ku ñu wax taabia moom it tur wi dana wax léegi ni am nañu ko wax naabiga taabia faxdar watul min al waham ci juum bi ci dal ñenn taabiatun mooy turam wi siiw dabata takk na taabia alzarqaaniyu walxalabi ci ne ci téere siiraam rax na ko bi taa i ci taa fawq ju nekk ca kaw taa ci kaw rek lay ne waaye dañuy bañ nga jaawale ko yaa bu ñoo tax ñu di ko taa u alfawqiya yaa ñu di ko musannaat lu ñu def ñaari tomb alfawqiya bu dee yaa ñu ni musannaatu taxtiya bu dee saa ñu ni musallaha ngir dapt bu wóor rek dapt min bi laf boo gën a tee wóor ndax bind ak xalima yomb naa juume ndax mën nga ko tomb doon juum yow mi koy tomb wala keneen di ko juum ca tomb ba waaye bu fekkee da nga ni bil fawqiyati wala bi taxtiyati wala bil mujamati loolu du neex moo ne bi taa i fawq wa ayni nag ayn xayri munajimin gu tombuwul ayin gu niin muy taabiat mu ni yurwaa danañu ko riwaaya nag bi noonin ci nuun naa wa xaynin baadu mujamatin ak xayin gu ñu tomb naabiqa comme naabiqatu subyaani am nañu ko riwaaya waaye nee na man fi ma fekk boobu baatkat min xayri aswin ci lu dul ñu askane ko kenn ni ma mën a waxee ci taabi anit dabtaani sarqaani ak xala bi loolu la ñu wax naabiqa bi noonu laa ko fekkee ci téere min xayri aswin ci lu dul ñu askane ko waxuñu ni kenn ko tudd wala dabtin bi jógee ni takk bu dabt bu ñu ko dabtal si yoon xalami lu dul bind xalima noonu bind nuun ga waaye waxuñu ni bi nooni la waxuñu ne bil xaynil mujama loolu nii mu noonu amu ca de fekk naa ñu bind ko naabiqa da ci yenn téere waaye askane wuñu ni kenn ko wax neewuñu teguñu te ni su fekkoon sax téere ba dañu bind ni naabiqatu bin nuuni wal xaynil mujamati xam nga loolu mooy dabt bu dul xalim waaye dabtu xalam nag mooy bind tomb rek loolu nag jóob yomb na ci kon nag taabia mooy li mu'tamad ni noonu la kër gi mu faatoo ñu di ko daaru taabia qul taarikun xamsata al ajmaali jaariyatan sayfan kada wariqun ma qit'ati al ganami abdullahi baayam lu mu fa bàyyi ci alal barewul qul waxal ni taarikun abdullahi ku fa bàyyi la ci ndono xamsata al ajmaali juróom ci ay gëléem naka jaariyatan jébéer te mooy ummu ayman boobu nga xam ne ci daayatuhu sallallahu alayhi wa sallam ay ziruhu ay murdiatuhu ñetti tur yi lenn la moo daan nàmpal yonent ak ummu ayman jébéeru baayama doomam dafa di ayman moo ayman moomu ñooñu muraadiaani lañu sayfan bàyyi woon na fa jaasi kada naka noonu wariqun xaalis lëf ci xaalis ma qit'atil ganami ànd ak lëf ci ay gàtt loolu la bàyyi ci la yonent bi doon waaye nag aadam dafay daal di def listitraad lu mu xasa dem yan nandoog moom ñaare rek dana ko tuddaale mu daal loola tax mu tuddaale foofu daal di ciy tafaale dégg nga kile des na wa udda waññees na suqraan jaam bu góor bu ñu wax suqraan min matruki walidihi kooku nag dund na fa ba yonent bi génn àddina fa ñu koy robe xam nga tudd nañu ni moo lal sérba ca bàmmeel ba ak yooyu mu naan dana ca wax ba ni kenn d'accord caag moom ñuy wis bàmmeel ba ndox suqraan kon dund na ba gannaaw lim nañu suqraan min matruki walidihi ci la fa way juram bàyyi ci moomeel wa ummuhu yaayam it comme xas na dem di wax lu mu doon yaayam it ba mu faatoo tarakat bàyyi na fa daaran kër bi shi'bihim ci shi'bu abu talib yaayam bàyyi na fa ak kër wa min xadijata daaran bil xajooni hawa xayrul bariyati min urbin wa min ajami ba tey comme listitraat xas na doon wax ba tabbi ci
lu mu doon ci baayam mu ne mu teg ca faf ni yaay bi doon na ca nangam soxnaam Xadija doon na ci dam xawaa laq na doon na xayrul bariyati ngën ji mbindeef yi nga xam ni moo gën mbindeef yi moo xam min orbin ñay araba wa bin ajamin ak ñedule arab nee na ki leen gën ki doon na daaran kër min Xadijata ci Xadija fu kër ga ne bil xajoon ci quartier bu ñu wax xajoon ci màkk Xadija amoon na fa kër gu moo ko doon ba tey wa qaala lamlaaku rabba alxalqi sayidana yabqa nabiyuka macduudan min alyutumi wa qaala laa innani la shakka xaafiduhu wa rabbuhu awnuhu kaafiihi fi limami wa qaala wax lamlaaku malaaka yi ñoom it métit lañu demuk baayam mu nekk di njëriñ rabbal xalq yow borom mbindeef sayidana yaa sayidana ayabqa bi taqdiri hamsati listifham ayabqa dana des nabiyuka sa yonent bi maadudan di ku ñu wàññi minal yutumi ci ahlul yutum maana ak njirimu mooy ña seeni way jur yu góor faatu te fekk ñuy xale lam yablugul xuluma baad wa qaala mu ni leen laa déet inna nii war na ni man boroomam la shakka xaafiduhu maay ki koy wattu rabbuhu maay boroomam bi ko bind maa koy yar awnuhu maay koy ka koy dimbali kaafiihi maay ko koy fegal fil imami ci mboolem xaalaat yi mbir yi imam jamu immatin alxaalatu wa yuqaalu alxaalatu alxasana al imam jamu immatin ay alxaalaat mbir yëpp maa ko ci maay kaafiihi maa ko ci doy min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha haa anti xummilti badran sayida al umami min baadi ma qad xalaa gannaaw ba wiyee waawun juróom benn ci ay weer ca ëmb ba yuqaalu laha la waxkat wax amina koo xam ni min alxaybi min xaybillah wax nañu ko ni ko haa anti yëgal ni yow mile xummilti ëmb nga badran badr weer boo xam ni sayidal umami mooy xeetu mooy sangu xeet yëpp ida wadaatihi sammihi muhammadan il amraktumi aya kitmaanin fa taxtanimi quuli uciidu lahu min charri zi xasadin bilwaxidi alsamadi almawsuufi bilqidami ñu ni ko ko wax yàlla xam kana dégg na wax ja ida wadaatihi waxtu woo ko juree sammihi tudde ko muhammadan muhammad dégg nga loolu dàqoonte wuñu nag li ñu ni abu talib abdul muttalib maamam moo tudde doom ji muhammad wa qiila lahu limma sammayta waladaka muhammadan wa laysa min abaika man ismuhu kadalika qaal arju an yuhmada fi lsamai wal ard wa qad xaqaqa allahu rajaa dàqoontewul la munafata bayna alxabarayni li imkaani anna aminata axbarat abdalmutalib bi annahu qiila lahu inna isma alwaladi muhammad fa sammaahu muhammad fa nusiba ilayhi wa ila ummihi fala munafata bayna alxabarayn du dëgg ida wadatihi sammihi tudde ko muhammad uktumi nëbbal al amra mbiram ndax mbir mi dana rëy da nga ci gis kéemaan waaye nag nëbb ko ndax kullu zi nicmatin maxsuud xadis moo ko wax istaciinu ala qadaai xawaa'ijikum bilkitmaan dimmandikoo leen su ngeen bëggee faj seeni aj mu sotti te du am ndog dimmandikoo leen ca nëbb fa inna kulla zi nicmatin maxsuud te am na ñoo xam ne buñ añaankat yoo xam ne lu ñu yëg lu baax jéem ko yàq wala sax musibam kañaan yàq ko mooy li ñuy wax cat tugg ca cat ku añaan ku am lamiñ maanaam ain dafay am añaan lu mu gis yéem ko ba ni cëy lii rek yàlla def ca musiba loolu sunna saxal la ko yàlla nu yàlla musal ci cat wala nag moo naan cat waaye arab moom ayn bët lay wax waaye benn maanaa bi rek la ndax boroom cat day gis ak bëtam dara naw ko daal di ni ay nangam nangam fekk lamiñ wa tooke la ci yàlla bind bu ko defee barke bu bon ba nekk ci waxam jooju bët xoolam boobu mooy musiba ma koy dal loolu sunna moo ko saxal yonent bi daana ko fajal saxaaba yi ko mu di cat waaw sunna saxal la boo demee ci histoire da nga dégg ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko
dalilam xisatu yaqub ak yusufa ba mu naan yaa baniya laa tadxulu min baabin waahid bu leen dugg ci bu ngeen demee misra bu leen jaar ci benn buntu mukk nit ñi di leen gis ndax na leen yàlla meral ci daraja tey lu mat juróom-ñeenti doomu góor ak seen jëmm yu mat ak seen taar mu ni leen daal bu leen ragalal na leen cat bu leen dugg benn bët benn bunt fadxulu min abwaabin mutafarriqatin ne ñiy jaar ci fee ñiy jaar fee waaye bu leen jaar noo menn mbedd jaar benn bunt dugg dëkk ba ñu di leen gis di leen yàlla itam d'accordal na ci yaquba ci jëfam joojee nee na innahu la zoo ilmin li ma allamna nee na ndaxam nee na loolee maa kaana yuxni anhum min allahi min shay'in dëgg la loolee leen sa baax munul fexe ba fegal leen lu yàlla dogalul waaye nag innahu la zoo ilmin li ma allamna mooy def ko kon nëbbal mbir ma ay yëkkit naa nin gu mu ci nëbb fa taxtanim su ko defee nga am ca nga màngi koom nga am ca ganima xoolii waxal ñaanal nil dafa ca kàddu ga dafa ko waxaale ni soo ko juree da nga ni uiduhu bilwaxidi min charri kulli xaasi moom la kii nettali ci way uidu lahu na nga ni maa ngi koy muslul min charri zi xasadin ci ayu bépp boroom añaan maa ngi koy uiduhu bilwaxidi ci yàlla mi kenn assamadi kañ wa kullu ma li qurayshin dabba qad nataqat bi xamli xayri cibaadillahi kullihimi faxdarat al ardu wal ashjaaru qad xamalat fa summiya alcaamu caama alfatxi walrafami wa linnisaa adina arrahmanu xamla dukuurin dalika alcaama ikraaman li muxtaram wa kullu ma lépp loo nekk loo xam ne li qurayshin nekkoon na ñeel quraysh ci wa kullu ma lépp loo xam ne dabba dox na ci kaw suuf maanaam nekk dabbatu ismu faayil la ci cosaan maa yadibbu alal ardi fa dabba alal ardi fa hiya dabbun bu dee suñ ko taanisalee ni dabbatu mu faf nekk adamu jins ñeel xayawaan yi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf kullu ma lépp loo xam ne dabba dox na maanaam nekk na dabba li quraysh dabbay quraysh yëpp qad nataqat tudd na ci lamiñ bi xamli xayri ibadillahi ci ëmb bi ñu ëmb ki gën ci jaami yàlla yi kullihim nee na dabbay quraysh yëpp sax dañ koy waxtaane fax darrat daal di naat ca at na al ard suuf garab yeeg ñax yi yëpp naat wal asjaaru garab yi xat xamalat meññ na mooy ëmb ba yanu na meññat fa summiya moo taxoon ñu tudde al amu ama amal fatxi la ko arab yi tudde woon war rafami ak maanaam mbég fatxu maanaam mbég war rafamu ay naimu taam xéewal yu mat atum xéewal atum mbég lañu ko tudde woon wa adina sant na maanaa dogalal na arrahmaanu yàlla li nisaa i ñeel jigéen ñi ca at na xamla dukuurin ëmb ay góor ku judd rek doom ji góor lay judd fi dalika al aam ca booba at ikraaman ngir terale ko li muxtaramin ñeel yonent bu ñu ormal bi sayiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam ku jur rek muy doom ji góor terale ko yàlla moo ko ko defal sa at kama xakaahu ahlu siir ñaata weer lañu ko ëmb wute nañ ci ndaxam de am na juróomi wax nañu ko ci ñii neeñu mu junji xilaafaat yooyu am nañu ne adadu jaba nañ ko jéem a firi jaba dajale na moom yeneen jaba dégg nga fi'lu maat la fi alqur'aan alkarim fi surati qasas awalam yakun lahum xaraman aminan tujba ilayhi kamaratu kulli shay'in ba tey moo ne mag defal est ce que defal noonu leen ñoom Quraysh lu ñu waroon a sant yàlla ba gaaw a nangu ndigalu yonent awalam nu makkin lahum ndax mayunu leen ñu jekku nu makkannaahum xaraman aminan xaram bu ñu wóolu xaramu Makka tujba ilayhi ñuy dajale andi ca samaraatu kulli shay'in te boobu benn luy meññ amu fa waaye fus meññat amee ci àddina tujba ilayhi kulli shay'in rizqan min ladunna ndax loolu doyu leen woon kéemaan ba ñu war a sant te booba garab du meññ ci Makka de xeer rek la àll bu wow